xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ndeye Fatou Ndiaye di doom ci Fatou Laobé mi nga xam ne akub artiste chanteuse la bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal daal dinañ koy teg loxo daal di koy placé en garde à vue démb ci réew mii di Sénégal li ni mel lu ko sabab moom mooy que ne kookee di Ndeye Fatou Ndiaye dafa organiser woon benn tontine maanaam akub teg ci réseaux sociaux yi te ne lu sababoon mu daal di organiser teg boobee moom mooy que ne képp ku ci bokk boo tegee lu tollook at ak ñaari weer da ngay daal di teg yi daal di gagné akub oto bu rafet bi nga xam ne akub voiture de luxe la. ki di Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xam ne doomu Fatou Laobé la daa waxoon képp ku bokk ci teg boobee da ngay daal di cotiser chaque mois lu tollook 1.200.000 francs CFA. bu ko defee boo cotiser lu tollook 14 mois maanaam at ak ñaari weer mu daal di lay dikkee 16.800.000 francs CFA. ñu daal di koy jël daal di la koy jëndalee akub oto bi nga xam ne danga ko daal di mën a jël mu daal di nekk sa moomeel. waaye nag kii di Codou Ndiaye mi nga xam ne kenn la woon ku bokkoon ci teg boobee Ndeye Fatou Ndiaye daan organiser ci réseaux sociaux yi kooku ginnaaw ba mu ko disee lu tolloo 14 mois daa sàkk woon ci Ndeye Fatou Ndiaye ngir mu daal di koy jébbal otoom ndax daal dinay cotiser ba lépp daal di mat. waaye nag kookee di Codou Ndiaye ginnaaw ba mu tàmbalee di laaj kookee di Ndeye Fatou Ndiaye otoom bi si la ko Ndeye Fatou Ndiaye tàmbale di ko dawloo ñu dem ba ci cappaandaw ga mu daal di bloqué numéro bi. li ni mel nag moom moo sabab Codou Ndiaye dem daal di koy porter plainte ba waa section de recherche bu gendarmerie bu nekk ca Guédiawaye démb daal di teg loxo kookee di Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy doomu Fatou Laobé. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.